Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa ñu mën ñoo ñëwaat ak yéen di leen ziar di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay nag bu baax a baax di leen laaj yéen ñëpp mbaa yéen a ngi ci jàmm. waa ñun ñu ngi ci jàmm bu baax. waa tey nag fas yéene ñëwaat ak yéen beneen recette keroog bi ñu leen indiloon seen suppu yeel bu ànd ak ndawal. tey nag suppu ndawal kese lañ leen indil. léegi teg naa luy tolloog 5 litres ndox. waaw teg ko ni mu tàng. léegi sama ndawal la ngi nii raxas naa ko mu set lu tolloog 2 kilo yàpp. waaw fas yéene koo suppu. waaw comme que ci jamonoy liggéey bi lañ nekk te tooy bi dafa xaw a metti léegi suppu bi da ciy baax daal incha allah. léegi daal tey moom lañ leen fas yéene présenté nii. léegi raxas naa sama ndawal set teg naa sama ndox tàng na. léegi damay fas yéene diigal ndawal bi yépp incha allah. di xaar nag ba ndawal bi xaw a ñor. bu ñoree après ñu daggate suñu carotte ak suñu pomme de terre daal dëbb suñu nokkos nag daal ciy def incha allah. loolu daal lañ fas yéenee def tey. muy noonu def nañ ci suñu ndawal. léegi dañ ciy teg tuuti xorom sànni tuuti xorom rek pour mu bañ a sox lu tolloog 2 kuddus sel 2 kuddus café lu tolloog 2 kuddus café rek. waaw ñu daal lañ koy def fas yéene nag bàyyi ba mu ñor ba ñor bu demee ba des tuuti ci lañuy soog a def nokkos bi ak pomme de terre bi ak carotte bi incha allah. waaw ñu ne ñoo ngi nii nag léegi nag fas yéene ñëw nag jëm ci suñu nokkos. léegi soble baa ngi nii oignon vert baa ngi nii céleri baa ngi nii poivron jaune poivron vert ak laaj bi. waaw léegi def naa fi poobar baa ngi nii parce que supp moom day sax poobar ak tuuti kaani moom lay fas yéene ñëw mixé def ko ci mixeur bi. waaw léegi seen carotte a ngi nii ak seen pomme de terre. léegi damay ñëw léegi def ko ci après def ci nokkos bi incha allah. léegi mixé naa sama nokkos ba pare. nokkos bu suppu mag dafa war a saf sàpp nag. waaw soble bi dafa war a doy poivron bi doy oignon vert bi doy. léegi moom laa ci fas yéene def nii. def ko ci après nag daal di tëmbal sama carotte sama pomme de terre nag dama xaar tuuti ma soog ko cee def. léegi lii rek laa ciy def ak carotte bi. daal di ciy tëmbal sama carotte. léegi jaam ñëw nag après nag damay ñëw nag def samay épices. waaw maa ngi ñëw defal leen sama coriandre ak sama tuuti curcuma sama couleur rafet. waaw ak sama cumin tuuti. waaw daf koy may goût ak couleur bu rafet incha allah. maa ngi ñëw léegi damay fas yéene def sama coriandre tuuti rek lu tolloo kuddu café rek bu ndaw lu yem rek. épice la neex na ci torop. ma def sama curcuma tuuti rek. loolu doy na ma. cumino bi tamit dama ci def tuuti am ci sànni tuuti. waaw neex na ci suppu. ak sama épice bi ponor bi à base de laurier la ak soble ak carotte. waaw li ma ci def tuuti rek moom tamit lu tolloo ko 2 kuddu café. daal laa fas yéene def ay ko nii nag yépp dugg ci biir yëngal. sunu carotte nañ ko ci soble bi nokkos bi presque ñor na. bi ñu ñëw def ci sunu pomme de terre def nañ sunu épices yépp. waaw di xaar nag mu gën a kiiw rek dañuy sàppale waat mu sàpp. waaw léegi damay def sama pomme de terre parce que carotte bi léegi mu ñor. léegi maa ngi digal sama pomme de terre su ko defee lépp ànd si. après nag dinaa ci sànni sama tomate fraîche dama koy daggat lépp demee ba ñor. après ma ciy sànni sama tomate fraîche. nii la rek suppu
supp moo xam ne dafa baax si yaram waaw tooy bi dangay naan si ñeex bi lekk si ndawal bi waaw sa coono yépp ay wàcc incha allah waaw lii nag tuuti poobar la poobar bi xam naa moo nekk nii sey woon nii noonu léegi nag parce que dëpp lépp nag bàyyi ko nii ci kanam tuuti rek ñu ñëw xoolaat fu mu toll bu saful ñu sàppaliwaat incha allah mais xam naa moom li ciy manqué du bari incha allah waaw léegi nag mu ngi noonu suñu suppa ngi noonu suñu pombiteer ñoom na léegi sama tomate fraîche dama ciy sànni tuuti rek daggate naa ñaari doom rek sànni ko ci nii ma pare sama saf-safal saf na ba pare léegi tuuti xorom rek laa ciy sàppaliwaat comme que début bi defoon naa ci xorom tuuti rek laa ciy sànniwaat parce que li ma soxla woon jox na ma ko daal mu tolloo poudre kat tuuti rek te jukk nag pare na yeeg 5 minutes rek incha allah ñu ñëw yakkal leen seen supp léegi seen suppa ngi noonu daggate naa sama ñaari doom tomate fraîche def naa ko si léegi dama ciy sànni tuuti xorom pour sàppali parce que sama kii bi saf na ba pare waaw dama ciy sànni waat tuuti xorom rek nii léegi incha allah fii ak 5 minutes rek ñu ñëw yakkal leen seen supp incha allah waaw kon nag mu ngi noonu macha allah sunu supp pare na waaw commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin waaw sunuy légume ñor na sunu pomme de terre ñor na sunu carotte ñor na sunu lépp ñor na macha allah ndawal bi ñor na mu ngi noonu waaw di leen wax nag bu leen fàtte di abonné sunu chaîne waaw waa ñu mami bu leen fàtte di partager di aimer waaw ñu ngi leen di sant nag yéen ñëpp di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax di kontaan si yéen ñëpp waa Twitter kenn du leen fàtte foofu nag kenn du la fàtte macha allah kontaan nañ bu baax a baax a baax ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp waa Facebook yi waa WhatsApp yi waa samay mbokk samay xarit samay dëkkandoo yéen ñëpp macha allah kontaan naa bu baax.